محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi di seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu gaa di jur njëriñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul yàlla suñu borom subhaanahu ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di seere ne mooy jaamu suñu borom tey ndawam di royukaayu képp ku yàlla nam ci moom texe ñu ngi ñaanal sunu way dawliya te barzax yàlla leen yàlla yërëm te jégal leen ñu ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci ak njub ba faw ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla suñu borom ci góorgóorlu ci lim ñu digal te mooy jàpp ci diineem ji tey wattandiku mbooleem yi ñu tere te mooy ñàkka wala boobu bañ a wuuteeg diineem bokki jullit yi ànd ak li wees woon ci yi ñu doon waxtaane ci saxaaba yi seenu mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewul mu daan wax naa mu daan feeñal ak cofeel gum am ci aw xeetam woo xam ne dana ñëw ci ginnaawam di leen wax ne ñoom de ñooy ñi ma gën a bëgg ci ñi ma sama xeet yi ñooñu may wax noonu ñooy ñi ma gën a bëgg ci sama xeet yi bokki loola du li yéeme lool wax ne ñi gën a ëpp ak cofeel ci sama xeet bi nee na aw nit lañ woo xam ne dana ñëw sama ginnaaw kenn ci ñoom day bëggoon ak a neexoon mu gis ma ci biir ay ñoño wala biir waa këram mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne imaamul Bazzaar moo wax ni dafa wax ne am na ay nit yoo xam ne dana ñëw sama ginnaaw kenn ci ñoom dana bëgg sax jotooma ay doomam ak i soxnaam ngir sama jëmm sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na texe ñeel na koo xam ne gëm na ma te gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana mébét naan ak a neexoon sama bokk yooyu ma dajeeg ñoom benn bis wax na loolu saxaaba yi ne ak a neexoon ma dajeeg sama bokk yooyu saxaaba yi nag ñun duñ sa mbokk mu ne leen yéen samay saxaaba ngeen sama bokk yi mooy ñi nga xam ne dañ maa gëm te gisuñ ma dañ maa gëm te gisuñ ma daal di wax ne ñooñu de ak a maa soppa dajeeg ñoom alayhi salaatu wasalaam bokki jullit yi loolu suñ ko déggee te seetantal dundu si Ahmadul Xadim radiyallahu anhu dañu wax ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon junj ñooñee xamuñ ku ci gën a placé si Ahmadul Xadim radiyallahu anhu ci cofeel ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan sama gaañoo ñe ëmbal nañ ko te gisuñu ma bokki sëriñ bi radiyallahu anhu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mujj moom léppam mujj na xoolam ak i cëram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la cay yëg moom nekkutoon sax di wax naan di mébét rek gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye am na bayit waxal dafay wax ne giñ naa ci yàlla ne siyaare barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal àdduna lu ci biiram kon kooku moom weesu na di gis yonent waaye moom gis barab ba rek nee na moo ko gënal àdduna lu ci biiram mu wax ne it siyaare ji yonent bi siyaare ko rek dem siyaare ko nee na moo ma gënal réew mu fees dell la wurus ñu jox ma ko nee na siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko gënal daal di wax ne dajeeg yonent bi nag moom dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal sama néeg yëpp ñu duyee ba mu fees dell ak or
nee dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal wax na ni bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far na ci xolam bëggutul dara du doom du alal du ay ñooñ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek la bëgg mbëggeel gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal na ko ci nu ne ak ci fu ne ak ci lu ne radiyallahu anhu mbëggeelam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jàng dundam gi bu baax xool ne fu mu toll fu nekk ak tolluwaay ma fa am la ma ngi fay feeñal fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll ci xolam am na fay waxee ne giñ naa ci yàlla billahi ahbabtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ci yàlla na bëgg naa yonent bi walaay sëñ bu giñ te ne xam ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moo ko giñal boppam nag man bëgg naa Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ba amatul leneen lu mën a yeexee sama xol wala ak mbëggeel ku may bëgg ginnaaw Mustafa sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yonent bi alayhi salatu wasalaam moo taaral adduna mooy bànneexu adduna xaqan wallahi rasulullahi mooy taaru adduna mooy bànneexu adduna ku am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa xol sa adduna dootu naqari mukk cafee googu wala caf googu Mustafa moom sallallahu alayhi wa sallam ku ko yàlla xam ko ne sa dund mënta neex radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi wax na ne bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mujj nekk muy sama lépp sama koom nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na mooy sama alal léegi run mooy sama koom wax ne ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi maanaam daal sama koom daal li ma am lépp daal muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te damaa doy wa aktafi daal wax ne xanaa xamoo ne ku yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo dee koy doy da nga doylu ku yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo dee koy doylu da nga doylu nee na it lépp loo gis ndi ko yëngu mbaa mu koy wax mbaa mu ci yëngu lu mën a doon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom la koy xëy loola bari na ay bayit yoo xam ne loolu lay tegtale am na fay waxee ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara daradi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal moom rek mooy sama xemmemteef moom laa xemmem ci lépp daal di wax ne li mu bañ rek man bañ naa loola wa maa yaxbaru aba sëriñ bi àgg na ci di waxin woo xam ne ku ko dégg ku ne te dégg arab da ngay xam ne kii fam àggoon moom nii ko jot àgg na di wax ne sama saafara sama yaram li koy saafara sama xol bii li koy saafara sama cër yi ak sama noflaay ci boppam sama mbégte dëgg maa ngi ko amee ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maanaam wétti ko gi muy mbégte ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbégte mi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dox na tax na ba di wéetatu wax ne yonent bi sallam Muhammad zikru mu ne tëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam unsi wa mafraxati mooy sama wéttal waaye mooy sama mbégte yi habibi anisi sama soppe bii daal moom mooy sama wéttal moom sallallahu alayhi wa sallam nee na moo xam ci sama suuf laa nekk moo xam damaa tumuranke xam nga ne diine muy nekk ci loxo tubaab yi ak ñàkk nekk ci mooy ñoo yemoon ci moom ci moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu loolu tax mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat ëllëg mooy ki may ram ma ëllëg shafii gadan yawma yulaaqi ila talba bis ba dee ba nga xamante ni ca la noonu ya dajeeg mbugal ma leen yàlla di xaar nee na man booba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk shafii nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na bëggatuma laylaa arab yi ñu ko daan wax dañ daan jublu rek jigéen mooy man nag fàtte naa ku ñu wax laylaa ndaw sañu wax laylaa ak la ma àndal wurus na xaalis lépp nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaloo na ma loola rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp laa yëg daal di wax ne sama xol bii de bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaloo na ma bëgg meneen mbiri xib la war a wax daal di wax ne lan moo tax bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaloo ma leneen mu ne xanaa xamul li ma yàlla jox lépp maa ngi ko amee ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba kii wax na ne damaa mandi si bi ne damaa mandi naa ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
xam nga xiin yooyu bokk yi kenn xamul lu mu doon sakirtu min xamri mahabbati nabi mandi naa ci sàngal si bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax ne kooku kenn mooy koo xam ne moom du ma dañ mukk di ko méngale ay tagg ba faaw daal wax ne lab naa xam nga bii dafa wax ne mandi naa tey dafa ne gariqtu lab naa fu ma lab mu ne fi baxri mahabbati rasul lab naa ci géeju bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbokk yi kon xam ne gone yi lab ci géej gi géej gii ne moom dafa lab mu di ñàkk mais man maa ngi lab ci géeju bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam subhanallah nee na maa ngi yaakaar ci yàlla sama borom mu defal ma ndigal mu defal ma ngërëm ak mu nangu ci bëgg yi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne labaat naa na geneen la damaa lab ci géeju bëgg yàlla gharaqtu fi bahri mahabbati aljalil wa bahri hubbi abdihi wa bahri hubbi abdihi hibbil xalil ni ma labe ci bëgg yàlla noonu laa labe ci bëgg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waxi nii mbokk yi su ma ko toppoon jet bi jeex kon dañuy wane ngir taxaw foofu tuuti mbokk yi ñu wax ne kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku di jullit ku ne war nga kaa ëmbal cofeel gu rëy cofeel boobu nag doy na sëkk ci Ahmadou Bamba mii diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ xam ñaata at la bari na junni at yi tegal na ak ñetti téeméer loo xam ne diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye teewul pas-pasam boobu mu am ci diggam ak boromam ak ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mujj naa bokk ci kam saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ahlu badri nee na mujj naa bokk ci ñooñee ci pas-pas ak ci ngëm ak ci lu mën a doon àgg na ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne léppam jaay na ko ngir liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xool ni ñu ko faral di waxee bu ñu wax ne boo xoolee njabootam doo ko gis ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee dëkk yi mu daan sanc mag ñi mu daan yar maa ngi koy wax di jàll waxtaan wi jàll ma ne leen yonent bi sëñ Tuubaa radiyallaahu daan wax mag ñi na leen bu ñu fi mettee na ngeen dem ba demee muñ leen te góor-góor te xam ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy seen bàyyi ci diine kon moom léppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko daan delloo àgg na ci mayul kenn kuy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am naan ku ñu daan wax Musaylamatul kaddaab rek la bay di siiw la Musaylama da doon wax ne ab yónente la moom loolu la doon woote ab yónente waaye gis nga sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu digg ma Musaylama yàgg naa junni at yi ëpp na ko waaye sëñ Tuubaa bi ñu tontu Musaylama ci wax ji wax ne ab yónente la di diir mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi waxin na ci waxin woo xam ne ña dégg arab xam ne ne ñëwaa nañ gis mais bay gi sëñ Tuubaa wax yu mel noonu wax nañ ne bay di ba nga ko waxee ba àggal ma ngi dale Mbakke yow tey moom sa xalima gi nag mu ne leen sama teggi ni xalima moom Musaylima xamunu kaa xam maanaam yi ñu wax ne karikat yi ñu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne képp ku di jullit da na murit lii yow war nga cee wax wala lu néew néew nga naqarlu ko ngir ne xam na ne ci Ahmadou Bamba bu doon mi ci àdduna ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp danañ ko dégg kon ñun ñi di njabootam mbokk yi fu ñu laalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ xam ne ñun lañ laal yonent bi nag mbokk yi kenn ku nekk ci ñun ñi fam la toll rek foofa la toll mooy mbëggeel gi du yem ci ni ma ko waxee woon léegi du yem ci wax Sëriñ Tuubaa dundam bi lépp wax na ne liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fay waxee ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra li ma andi mooy dëgg li ma yéene sama xol mooy yees la sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fay waxee nazafatuhu kulli an illahi tahara wa sunnatahu insha rabbi ubayyiru kon kooku mbëggee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwut a dox yaa ma sama fay nett li neen bokk moo xam Dakar bii la dëkk moom day wax ne bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xamul ku mu koy defandoo moom waajooyu am mbokk moo xam ne dañuy wax ak tudd ko ma ne ko jox ma numéro waajooyu mu jox ma numéro moo wax dafa yoru si bi yow sama waajoo loo si wax mu ne ma kan ma ne ko xanaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma si ñu xanaa ko xamoo ne benn goto la te lump naa ko benn goto la te lump naa ko waaye ci biir wax ji ñi waxtaan mu ne ma nag sëñ bi ma ne mu ne man doo murid sëñ bi
waaye maa ngi ne seere na ñi ma xam bopp ñi ma xamagul Sëriñ Tuubaa moo gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xawma ko wallahi waa ji bii la ko seeral maanaam jëmm sëriñ bi moom yawmal xiyaamati akbar képp lañu mën a xam fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bi wa atlubu minhu bi